jëf mbokki internet RTV Dakar ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bii di RTV Dakar di leen wax ni rek ngeen gën di wéy di abonné te bës cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu bàyyeekoo fii. dellusiwaat nañ ak nag Serigne Matar Gueye mi nga xamante ni si wax dëgg yàlla ku min chaîne bi min nga ko keroog nag dañoo ñëwoon ak moom ci ay garab bi ñu demee ci àll bi mu expliqué ñu njariñ yi nga xamante ni si moo nekk ci garab yi lu mel ni guy ak caxat ak garab gi ñuy wax paftan tey nag Serigne Matar dañuy ànd ak moom ci benn mala maanaam lu ñuy wax mbaam sëf secret yi nga xamante ne si ñi ngi ci nekk ci biir mbaam ci mbaam muy dund ak mbaam yi nga xamante ne si dafa faatu ñu ànd ak Serigne Matar rek mu expliqué ñu secret yi nga xamante ne si moo nekk ci mbaam. Serigne Matar ñu ngi lay nuyu. waaw alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi di la fay bu baax seex bi di la wax ni bismillah. waaw Serigne Matar tey yaa ngi ñu indil mbir mu yéeme ci mbaam secret yi nga xamante ne si ñoo nekk ci mbaam. waaw mbaam de ay biram li ci nekk yëpp a bare sax li ci nekk yëpp a bare mbaam nag sëñ bi yi nga ci mën a wax yëpp tey dañ ci bëgg a wax loo nga xamante si mën nañ ci wax ba émission bi jeex ta du pare bi ci jiitu mooy ci saayir bi ndax bare na jaamu yàlla yoo nga xam ne tey mbaam moo yor seen kër maanaam ñii ñi ngi ciy dem di rooti di jaay di jariñu ñii ñi ngi ciy dem tool di jariñu ñii ñi ngi ciy pasaase di jariñu côté boobu nag mooy ci saayir bi waaw léegi baatin bi moom maanaam. baatin bi sëñ bi kii mbaam wallaay da ngay dem ba ci yàgg sax yow sa bopp sa xol day jeex baatin bi mooy am na ñoo xam ne moom la ñuy wute alal ji nag boo ko waxee dafa war a leer. wute alal maanaam ñi ciy liggéey ñi ciy bay wala dafa am beneen. kooku sëñ bi dama la ko leeral ci départ ba ni la saayir bi am na ñu ciy bay am na ñu ciy def nangam di ci def nangam di jariñu mais am na ci ñoo xam ne dañuy sacrifier mbaam bi pour wute ko alal moom mbaam ci dundam laa la wax nag. dese na am lu ma leer de sacrifier maanaam. sacrifier dama ne la mbaam bi di dund xam nga léegi dama la wax ci saayir bi ma dellusiwaatee ci baatin nag dama la wax ni la am na ci jaamu yàlla yoo nga xam ne dañ koy jël ñu sacrifier mbaam bi ci dundam mbaam bi dee su dee ci dee googu ñoom ci la ñuy am alal. loolu doomu aadama yi nga xam ne ñoo koy jariñoo ci dundam ñooy mujj def noonu pour nga xam ni kii ci bi muy dund macha allah baatin bi dafa dem ci ba bu dee nii baatin bi dem na maanaam bu dee nii baatin bi egg na foofu ndax dañ ciy liggéey gi mooy man lañ la jox ci lim ci yax bi boo nga xam ne boo koy jël nga jël ko nga utiliser ko ni ñu la waxee lépp loo nga xam ne liggéey la woon ci sa kaw. ci kattanu yàlla ak mbaaxam boo ko defee loola da ngay tàggoog moom incha allahu rabbi laajul tey laajul suba soo doon yëg tey nga def ko tey li woon sa kaw day wàcc. lim maanaam dañ la ci jox lim wala lim bi dafay am lu muy àndal doo fekk mbaam mu dee nii rek nga yow jël yax yi ñëw dem sangoo ko. waaw seex bi foofu liñ la ci leeralal tuuti rek mooy bare na ñoo xam ne tey ñeme wuñu seen meddum mbaam rek. wala bu ñu ko defee tamit am na noo nga xamante si mën na koo demee ca ñoom seen mbeddum maam rek ñëw jël ci yax yi bare na jaamu yàlla yoo xam ni loola sax mënuñu ko waaw moo tax ñu wax la loolu ci biir wax ji ni la nag buñ ca eggeeg jàmm am na lim boo nga xamante si dañ la koy jox nga koy utiliser di gis sa bopp buñ demee ba yax yi paase moom web yi nga xam ne mooy bu ndeyjoor bi bu kanam bi nag laa la wax mooy bii nii bii bu kanam bi ci kanam tuuti day rocceeku ba génn kooku seex bi dañ ciy def dot waaw ñoo nga xamante si dañ leen ci tey bu fekkee da ngay dégg diw kat day dem nangam wala koo xam ne dafa dem xamatuñ ci moom dara yooyu yëpp dañ ko ci liggéey moom weew bi waaw moom weewu mbaam dañ ko ci liggéey ci côté boobu nag laay expliquer bu loolu passé yax yi am na ci yoo nga xamante si boo ko xoolee day def benn lëm ci saaru yeel yi lay doon nag day am benn lëm boo nga xamante si ñaare dañ ko ciy def koo dégg mu ni sama fas bi ñaare day faral di daanu bu ma amee jur fas kooku kii dañ ko ciy réglé waaw suñ liggéey pare ci buum bi la ñuy fas roof ko ci yax bi jox la nga takkal ko kooko du daanu
tànk ndax dafa am daanu yoo xam ne nag da ngay xam ne lii am na lu ci ne naturel boobu lañ la wax ni da nga tàggoog moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw. boo ci jógee nga ñëw ci der bi waaw deru mbaam it dafa xaw a kéemaane trop ndax seex bi des fois dafa am yoo xam ne boo ko dee xam sax day mujj sa xol day jeex ndax der bi am na ñoo nga xamante si tey buñ ko jëlee ci la ñuy def li nga xamante si mooy li nga xam ne day tas kër moom der bi waaw der bi ngay gis nii nee nañ mbaam bi dee na ba sànni ji nañ ko der bi nii da ngay gis ñoo xam ne tey buñ ko jëlee loolu ci la ñuy def loo nga xam ne ci la ñuy tas kër ci gàttal ndax buñ ko wutee ba pare ñu ngi koy liggéey suñ ko liggéeyee tamit ci genre dàll lañ koy def waaw suñ ko ci defee nag foofu la ñuy parafitoo mooy jéem a xuus ci kër ci xuus ci kër ga nag buñ xuusoon ci kër ga tey bu fekkente ne am na ñoo xam ne nag du da ngay xuus rek yàqal leen ndax tey boo fa doon xuus di jàll doo gis doomu aadama sax faf te boo gisul doomu aadama loolu nga cey wut du sotti il faut nga gis doomu aadama muy xale perantal bu ndaw ak lu manti doon foog nga gis ko ci kër ga doo ngay mën a liggéey loolu waaw mais boo xuusee jàll gisoo kenn da ngay xam ne ka nga fa fekk la man da ngay xuus jàll mais la ngay wut du sotti mais boo fekkee muy perantal lu manti doon ba nga wax ak moom ay kàddu rek jeex na la nga bëgg day sotti te yooyu yëpp ñu ngi koy liggéey ci moom mii moom mbaam bu paasee ci cëbirin mi kooko cheikh bi boo ko déggee day xaw a yéeme mais yu am solo ngi ci xam nga am nañuy arrêté di leen yóbbul lekk yi ñuy composé bokk na ci cëbiritu mbaam. ñuy arrêté maanaam ñi ñuy tëj. ñi nekk kaso ñu nekk kaso waaw. yi ñuy composé pour ñu génn cëbiritu mbaam bokk na ci. kon nga xam ni kii dañ ko war a ormal ci côté yëpp dañuy wax ni gàtt na mais ci jur gi la bokk ñu bare nag loolu sedduñu ko bàyyiwuñ ko xel tamit nag waaye ñi ngi wax jaamu yàlla yëpp ni koo nga xamante si sa xel nga ci woon wala nga dund ko na nga moytu loolu amul benn njariñ lu mu ci mënti doon bu àpp bi jotee rek day ñëw waaw bara na ñoo nga xam ne nag dañ koy liggéey lii ma la wax waaw loolu moom dañ koo defoon tay rek pour wax ci nit ñi yoo nga xamante si macha allah ndax tey ci dundam kër gu muy yeewee sax am na yoo nga xamante si dafay daw moom mbaam bara na yoo nga xamante si du bokk ci kër ga waaw kon nag nañ ko ormal bu baax nañ ko ormal comme nag li nga xam ne moom lañ ci bëgg a wax lépp sax xam naa tey du fi xaj waaw liñ ci bëgg a wax lépp tey du fi xaj waaye daal bëgg nañ daal comme niñ ko waxee ñu respecté leen ci dund gi ak ci buñ wanee ginnaaw yëpp ñu respecté leen. waaw parce que foofu tamit dama fi taxaw rek. da ngay gis parfois ñi nga xam ne dañuy takk mbaam bi sëf ci loo xamante ne si. wala ñuy di leen dóor yenn façon dóor yoo xam ne maanaam mbaam daal dañ ko maanaam joxuñ ko daal benn cër. dañ ko doyal daal waxee ñu ne mbaam bu ñuy xas ne sax ni doo mbaam nga rek. maanaam mbaam njëriñ ñi nga wax ni moom la am maanaam ñi nga xam ne si tey mbaam moo yor seen kër yi comme ni nga ko waxee. ci la ñuy daw dépasse. te maanaam war ma duñ ko war a jox daal des na daal. mooy jàmbaar gi rek li tax ñu tuddee ko koo dégg ñu ni mbaam la rek ñaare dafa nekkul ci yenn yi dafa jàmbaare moom it nag macha allah ci liñ la mën a wax ndax xam nga yii njariñ yëpp ku ko am te gis nga ko bu dee foo dem fekk ko fa dañuy sànni rek dañuy sànni comme nii moo tax daal bu dee sax waxuñu mais ci li muy dund nañ am noo nga xam ne nañ koy doxee ak moom xam nga borom bakkan nga jël ko sacrificer ko ci yenn yi xaw na doy waar te bu dee am rek nga bëgg am na feneen ak feneen ak feneen foo mën a jaar lu dul ci loolu lii ma lay wax nag lu wér la waaw koo nga xam ne mi ngi woon sa xel wala nga ciy joggi na nga ci allière bu baax ndax ki nga xamante si tey boo nekkee ci jafe-jafe mën na la cee génnee ci bi mu demee ba nga xamante si léegi néew la mën na la cee génnee kooku buy dund war nga ko mën a respecté ci suñu xel mu gàtt war nga ko mën a respecté loolu daal sëñ bi moom lañ la doon wax di wax ni tamit na ci ñëpp bàyyi xel. waaw am na solo. comme ni ko sëñ bi waxee tey daf ñu indil ay secret yi nga xamante ne si ñu ngi ci mbaam sëf. mbaam sëf dund ak bu dee. ñu ñëwoon tey fii ci àll bi fekk fii sëñ Matar ndax moom day faral di nekk ci àll bi lu bare. ñu gis ni tamit day yëngu ci affaire garab. xam naa rek bala ñu jeexal émission bi rek ñu ñëw ci question d'actualité sëñ bi corona bi. waxee jël na temps metti na niñ koy waxee laa mën a wax jël na temps metti na mais lu mu ci manti doon
yàlla lépp lu mu def rek wut na saafara ca pegg ba te yëpp nag xëy na am na xëy na amul loolu duñ ci sore waaye li ñuy wax daal mooy lépp lu mu def rek saafaraam mi ngi fi ndax fi mu toll nii waxuma la garab mais am na fi ñax yoo nga xam ne rek ay ñax laa lay wax tey yooyu buñ ci liggéeyee ci kattanu yàlla ak mbaaxam ba jox ko nit ki mu def ko galan lañ lay wax de waxuma la ndomb waxuma la galan laa la wax nga takk kooku jaamu yàlla du la wàllu feebar ci kaw suuf fu la neex taxawal fu la neex duggal jaamu yàlla du la wàllu feebar ci kaw suuf kon nag dañ lay gëmloo ni yàlla bi mu paree ci loolu bu defee liit am na lu mu defaat ci pegg bi pour muy saafara bi toog nag ba dara dal sa kaw ngay faju nag kooku moom du ndam da ngay aaru balaa dara dal sa kaw ba nga xam ne lu ñëw du dal sa kaw loola mooy ndam li waaw aaru nag bokk na ci comme ni ko docteur yi waxe takk say masque di def raxasu yi ñu wax waaye nag lii ma lay waxit ci aaru la bokk nañ ko respecté bu baax ndaxte boo defee yooyu ba pare nag ñaan lu rek moo fa des te ñaan nag ci kenn lañ ko wékk muy yàlla mais la warit na nga ko def ndax tamit moom moo ko digle lu man ci doon rek moom moo ko digle comme moom moo digle ñu fagaru nañ leen di fagaru waaw loolu docteur yi digle yëpp moom nañ ko def buñ paree tamit loolu nga xam ne wax nañ ko nañ ciy taxaw mooy ñaan mooy ngànnaayu jullit lañ wax même ku dul jullit ñaan moom mënut a ñàkk côté boobu daal cheikh bi loolu lañ la ci doon leeralal di la ko wax. waaw loolu am na solo. waaw xam naa bala ñu tàggatoo rek te comme ni ñu koy faral di defee si émission yi ñuy ànd ak yow yëpp. ci actualité yi ba tey ñu gis semaine bi itam téléfilm yi nga xamante ne si mooy faral di daw ci chaîne YouTube yi. yenn télé yu mag yi sax. ñu gis ni xale yu jigéen ñi daal léegi moom seen façon yi ñu defee amatuñ kersa daal sëñ bi. dëgg la loolu moom doy na waar de. dëgg la mais nag cheikh bi loolu warut a bett kenn ndax am na mag ñoo nga xam ne bañ koy wax ba léegi loola ay at la. ñu ni woon ñu ngi dem ci mujj dund ñu ni jigéen góor dina yéeg ci kaw garab jigéen di jéem a yéeg di ko fa fekk te dana ko fekk ca kaw kon nag luñ gis fi mu toll nii rek nañ leen nangu ni nañ leen di def ñaan jooju ma wax daal nañ leen koy def ndax tamit nag bu fukki nit di gas fukki nit di suul pëndoy bare rek mais kàmb du fa am. jërëjëf sëriñ bi ñi ngi lay jaajëfal ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy topp ci seen chaîne bi di RTV Dakar di jaajëfal sëñ bi si secret yi nga xamante ni si wax nañu ko ci lu aju ci mbaam ñuy wax ni rek mbokk yi ngeen gën di wéy di abonné te bës cloche notification bi ñuy fàttali rek sëriñ Matar Gaye képp ku bëgg a jokkoo ak moom mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone yi di 705 38 64 77 705 38 64 di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel di leen wax ni rek ñu jox leen dig daje ba yeneen émission incha allah jërë ngeen jëf.